mané gis nga gerte bi ni mel lepp bëgg ko jaay gouvernement bi la mënu ko jaay denc niñ ko ba yaq lepp lañ ñi wax mënu ñu amuñ doole ndax li dañuy lepp xaalisu jambour tudd ci utté ko jiwu mu digu ñu jiwu joxu ñu jiwu tax ñi jël xaalisu jambour jëndé ko aw jiwu tek te borom ak suba suné ñi ñi geeti geel ndax banque li ko jëlé te gis nga gis nga gerte bi mu yaq woluñ ko def liñ lepp lek bon mënuñ ko jot gerte bi dañu am problème ñi bay gerte bi amuñu suñu fa jaay gerte bi état au départ depuis mois de novembre la gerte yi paré man suma tool bi depuis novembre la paré état taxaw né le 1er décembre gerte bi dañu ko jënd à 210 jusqu'à présent mësu ñoo dégg suñu ko jëndé 210 opérateur yi def nañu seen moy bu ko ko jënd lepp ci banque bi jënd ñu mëna jënd li ci def mëna ko jënd gerte gaangi ni di yaq ci Allah dafa ni ni ku wara jaay ñepp ci dëgg ñaar yaa ko wara jaay par le dëgg gert bi yaqul mo ngi ba ngi ni arrière ci auto bi de jaay ci de jaay sama gert 185 la koy jaay te ci mu koy jaay dama ko wax li lay wara so ni ma ci dimbalé dañ koy jël yobbu gert bi ci wamba ki def ko bëgg sol da ko mëna yobbu ci ci ñu koy def cuisine gert gi mu ngi yaq amna 140 tonnes yo xamni ma ngi ni lepp da ko cuisine li mu ngi waawé muy cuisine bobu ñu wax waawé mu ngi nekk ci makka woon amna lo ramat 60 tonnes yo xamni ni ñaan ci bi bu ma lepp lako ak lay warna do ci 1 mois 15 jours mu ma am ko ben ben ci banque bi damay lepp defay fan légui nak problème mu gerte bi état bu waxé né manam nak légui yaangi def ay jour yaangi jëne ay machine ma gis na ci ben télé ñu jëne ay machine mais liñu bay dañ ko jëf dañu bay liñu jëm liñu bay dañ ko jëm bala nga level nit ci bala nga wax nam nga fay né mais état bi mais dafa télé ma gi dafa télé nak man nak ñu ko jappalon ci la bokku mais dafa télé